أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di leen di ziyaara di leen di ndokkeelaat ci koor gi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñu ngi leen di bal aq di leen balu aq di ñaan yàlla mu boole ñu jégal ñu ñëpp taftal ci ñun yërmandeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñëw nag ci seen waxtaan ci biir jàmm ak jamono waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee diine ak jamono. Donc def nañ ci benn rubrique bu njëkk bi ñu ngi doon wax ci li nga xam ne mooy xutba juma. C'est que bu ñu waxee xutba juma xutba yëpp day dugg muy xutba ci sëy ak xutba ci lu mën a doon maanaam waade ci lépp lu mën a doon maanaam discours booy def rek di ko jëmale ci ay nit lañ bëgg a ñu xam ne discours bi ñi ngay waxal dañoo war a xam li ngay wax lan la, dañoo war a dégg làkk bi, dañoo war a xam information bi, dañoo war a xam tegtal yi ngay joxe, waaye dañu war a xam aussi digle yi nga xam ne moom ngay joxe ci sa biir xutba boobu maanaam ci sa biir discours boobu ngay def. C'est comme un président de la République buy wax ak sa nation dafay xutba parce que dafay def benn discours boo xam ne waaw population bi askan bi ku nekk da nga ciy gis sa bopp. Donc moo tax suñu première rubrique bi ñu def rek ñu teg ko ci xutba mais ñu ngi tànnoon xutba juma di ci wax ne imam bi gannaaw bu defee xutba en arabe dafa war a def xutba ci làkk bi nga xamante ne moom la ñi muy war a jiite juma dégg su ko defee mu am njëriñ mu bañ a sànk ay waxam. Donc boobu mooy rubrique buñ njëkk a def parce que nag ñoo ko tàmbalee parce que xutba waade moo yor nit mooy tax nit xam dundam xam fu muy teg tànkam xam nañ lay dundee diineem ci jamono bu nekk. Donc tey nag sunu deuxième rubrique la ñuy ñëw boobu ñu ngi koy wax ci wax bi nga xam ne yàlla nee na daf ne jox ma sa ndaw ma téel la sa mag. Yàlla daf ne jox ma sa ndaw ma téel la sa mag. maa ngi leen di ñaan képp koo xam ne aussi jot na ci vidéo bi vraiment mu partagé ko ku nekk jot si ndax nag vidéo laayee biir la rek. waaw vidéo laayee biir waa wax ak nit ñi ñu dégg seen diine ci li nga xam ne mooy jamono wax ji nga xam ne tamit yàlla mu ngi koy wax jëmale ci ñoom ñu xam lan la ci yàlla jublu dëgg-dëgg ndax ñu xam ne parce que yàlla lépp lu mu wax rek njëriñ la yàlla waxul dara doomu aadama bi pour sonal ko wala pour noot ko ndax yàlla dafa bëgg doomu aadama bi te kàddoom bu jug rek pour teral ko la ci àdduna waaye pour teral ko it ci àllaaxira la. Donc bëri na du yàlla di wax nit ñi duñ ko jëfandikoo parce que dégg-dégg bi lañ amut dañu xalaat ne loolu yàlla di wax lu leen di sonal la mais foog ñu expliquer leen ne lii lu leen di jëriñ la lan moo tax mu leen di jëriñ lii détail par détail su ko defee ñu comprendre loolu dina sawarloo nit ñi ci yàlla dina tax nit ñi ñu bëgg yàlla. nit ñi nag ñu ngi leen di gëmloo yàlla ñu ngi leen di jaamuloo yàlla waaye le problème mooy nit ñi bëgg looluñ leen yàlla. Parce que aussi yàlla jëmmi yërmande la foog nit ñi liggéey ci sens boobu aussi. seen liggéey rafet na ñu ngi góorgóorlu mais nit ñi li ñu soxla dëgg mooy ki leen bëggloo yàlla parce que yàlla boo ko bëggee da nga koy jaamu yàlla boo ko bëggee da nga koy topp yàlla boo ko bëggee da nga koy rey da ngay bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da nga koy jël rek ci lu ndaw ci jamono nii boo amee kenn koo bëgg ko lool lu mu bëgg suba ba ngoon si ngay nekk boo xëyee suba boo yeewoo ci moom ngay dox doo am jotu kenn donc yàlla aussi bu ko nit ñi bëggee ak selon moom tolluwaayam grandeur am moom yàlla ak présence am omnipotence am comprendre su ko defee nit ñi foog ñu jaamu ko foog ñu topp ko foog ñu fuglu ko. Donc ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ñooy éducateurs yi nañu góorgóorlu ci bëggloo nit ñi yàlla nañu góorgóorlu ci bëggloo nit ñi yàlla nañu góorgóorlu ci bëggloo nit ñi yàlla parce que la façon bu ñuy liggéeyee dafay mel ni ñoom dañuy bëggloo donte jubluwuñ ci loolu waaye nit ñi ñoom la ñuy ëlbatiku du bëgg. ñoom la ñuy ëlbatiku du bëgg war nañ leen bëgg waaye bëgg bi dafa war a doon dañ lay bëgg ngir yàlla dañ lay bëgg ngir yàlla gi nga leen bëggloo dañ leen bëgg ngir yoon bi nga leen teg dañ leen bëgg ngir cofeel bi nga xam ne gis nañ ko nga am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc je pense que jàngalekat yi boroom xam-xam yi war nañ travailler dans ce sens bu baax a baax parce que loolu mooy permettre nit ñi ñu bëggante seen biir parce que nag dafa am loo xam ne beneen xam-xam bu mag da ko wax daf ne ki la jaamuloo mu ne sonal na la mu ne ki la wan boppam mu ne nax na la war na la ki la noppal
mooy kilal ne sa borom a ngi nii yaa ngi nii kilal ne sa borom a ngi nii nag yaa ngi nii moo la noppal ndax wan na la jëmmi yërmande war na la jëmmi taar wan na la jëmmi mbaax wan na la jëmmi xam-xam kooku boo ko gisee fokk nga bëgg ko te boo ko xasee ba bëgg dootoo bëgg kenn yàlla na yàlla dimbale def suñu xol bi mbëggeel ci yàlla ak cofeel ci ñi nga xamante ne mooy yonent bi salaa salaam ak ñi nga xam ne ñoo ko doon ci jamono bu ne. donc tey nag vidéo bi du gudd tey li ñu ñëwoon pour waxtaanee ko après introduction bi li leen jot a expliqué mooy yàlla moo ne jox ma sa ndaw ma téyel la sa mag foofu fokk ñu taxaw fa def seetlu jox ma sa ndaw ma téyel la sa mag jox ma sa ndaw ma téyel la sa mag am na lu muy am na ñaar yu muy tekki benn bi mooy jox ma sa ndaw ci jaamu yàlla jox ma sa ndaw ci di ma wéetal jox ma sa ndaw ci bàyyi samay tere topp samay ndigal donc ki nga xamante ne mu ngi jox ndawam ci jaamu yàlla topp ndigal yi bàyyi tere yi ak lépp loo xamante ne bakkanam la kooku yàlla bu ko waxee jox ma sa ndaw mooy moytul lépp loo xamante ne njunux la àdduna la lu lay nax la loo xam ne boo nekkee ndaw danga ciy topp di daw ba mu def jeexital ci yow ba dootoo ko mën a ba dootoo ko mën a fàtte parce que danga ci chronique mu ne loolu na nga ko bàyyi te lépp loo xam ne lu ma la digal la nga xam ne ala kulli xaal fa ngay mujjee tamit tàmbali ko léegi bi nga nekkee ndaw di ko def su ko defee bés boo nekkee mag di ko def mu yomb ci yow du nekk loo xam ne da nga koy def parce que dañ la ko forcer du nekk loo xam ne da nga koy def ba pare du la wóor ne sax yàlla nangu na ko ndax nag da nga dem ba jamono àdduna gedd la soxlaatu la xale yi jigéen ñi soxlaatuñ la boîte de nuit soxlaatuñ la terrain football bi soxlaatuñ la nga ëlbatiku nag soog a ñëw nag ne da ngay jox yàlla da ngay defal yàlla li nga xam ne moom la santoon moom la diglu woon ñëw di ko wéttali donc bu boobaa tamit yàlla dootu la soxla parce que yàlla fi mu la soxlaa mooy fi la jamono soxlaa boo demee ba jamono soxlaatu la yàlla tamit soxlaatu la ndax nag yàlla mooy jamono bés boo demee ba xam ne yàlla jamono bana la rek xamal ne yàlla bana la tëj na sa livre donc mais bu fekkee ne li nga xam ne yàlla tere na ko teel nga ko bàyyi tàmm ko li nga xam ne yàlla digal na la ko teel nga ko tàmbali di ko def boo demee ba nekk mag continuité rek lay doon day mel ni kii tàmm woor rek bu wooru koor jotee du ko def problème day du wooree sax du yëg na woor na comprendre benn exemple rek ma jox la ko mag moo xamante ne bi mu nekkee ndawam lépp ci jigéen ñi la ko topp lépp ci boîte de nuit la ko topp dina dem ba benn instant day gis xale yi di gën di rafet di màgg mu leen di xool te du ci mën dara parce que xale yi soxlaatuñ ko boîte de nuit soxlaatuñ ko benn xale du taxaw ak màgget fekk fi mu toog mu ngi dund safara bu métti parce que mu ngi gis lii xam na li mu mel xam na bànneex bi nga xam ne mu ngi ko ci doon am te mënutu cee jot loolu rek mbugal la beneen yoon aussi ki nga xam ne jël na àddunaam fooyee ko ci ndawam def lu nekk benn instant bu demee ba toog ba wéet dina commencé ba nekk mag day wéetaay boobu nag si lay tàmbali di xalaat yu bon yi mu doon def li mu waroon jaamu yàlla te jaamu ko yàlla lu baax li mu waroon def te defu ko su ko defee loolu dafay doon isaab ci moom loolu sukuraat sax bu yàgg la mooy yaa ngi toog yàlla mu ngi lay mbugal te deewagoo parce que mu ngi def ci yow njàqare mu ngi def ci yow tiit mu ngi def ci yow dut boo xamante ne yaa ngi xalaat naan tey man bu ma dee fan laa jëm yàlla nu muy def ak man man def naa lii loolu mooy waral ngeen di gis mag bu dem ba nekk mag di stressé wu di jeex nga dégg ñu naan ndeysaan moom de ni mu meloon ni mu jekkee woon ni mu defee woon ni mu def fekk ne actuellement stress bi muy dund ak tiit gi ak njàqare gi muy dund moo raw sax safara donc gis nga côté boobu bu yàlla ne lee jox ma sa ndaw ma téel la sa mag da ngay gis ne c'est une évidence lim la wax pour yow la du pour moom ndax nag yàlla topp ko ak ñàkk ko topp du ko yokk dara waaye du ko wàññi dara moom yàlla rek la waaye lépp loo xam ne mu ngi koy digal pour ñun moo tax te tôt ou tard dinañ gis résultat yi beneen bi ñu ñëw ci jox ma sa ndaw ma téel la sa mag ci li nga xamante ne mooy muskalaf bi dem ba am doom gis nga nit bu fekkee ne yàlla di la dimbale ngay dund ci àdduna bi nga am njaboot ni ngay joxee sa ndaw yàlla mooy nga yar sa njaboot ci diine jàngal leen xam-xam jàngal leen métier xamal leen lu baax won leen importance bi nga xamante ne doom war na ko am ci waajuram waaye yow it nga wane sa kéemtalaay kàttan wan leen ne lépp loo am lépp loo xam jox nga leen ko lépp loo xam ci lu baax wax nga leen ko lépp loo am ci lu baax jox nga leen ko maanaam jox ma sa ndaw foofu dafay mel ni doom ak dox ma sa ndaw foofu diggante waajur ak doom dafay mel ni
nga am sa magasin bu yaatu di jël di ci def soo loo am def ca loo am def sa comme par exemple période coronavirus bi ñi nga xam ne ñu ngi doon jël seen ay magasin yi di ci def ay mbir ay lekk ay naan di ci def xeet bu nekk. tey bu nit ñi di xalaat dee ak xiif ñoom li ñuy xalaat mooy ne ñun de dee ak xiif bi xëy na du métti ci ñun ndax nag ñun suñ magasin bi am na lu ñu ci defoon. donc ki nga xam ne jël na njabootam yar leen def ci ñoom lim leen war a def won leen yërmande won leen mbëggeel encadré leen topp leen bu njabootam gi demee ba xàmmee loolu ba ràññee loolu bés bu ñu demee incha allah ba tekki ba mën dara da ngay gis ne njaboot googu ñooy ëlbatikuwaat nekk yàlla bi nga xamante ne moom la doon investir ndax nag njaboot loo ci def rek buñ màggee yàlla fay la ko. kon da ngay jël sa temps sa alal sa lépp ngay consacré ko si sa njaboot yar leen def ci ñoom lépp loo mën su ko defee bés bu ëllëg boo demee ba mënatoo njaboot googu nag ñooy ëlbatiku di la mënal. donc c'est très important kon nañu bàyyi xel ci njaboot gi bu ngeen ko xoolee ñi nga xam ne dañu yar seen doom yi teg leen ci siraatikal mustaqim jàngal leen xam-xam jàngal leen métier yar leen def ci ñoom éducation bu baax def ci ñoom yërmande def ci ñoom discipline loolu yépp da ngay gis ne bu ñu màggee ñoom dem ba nekk mag loolu ñoom lay jëriñ parce que da ngay gis ne njaboot gi dañ leen di delloo njukkal fu ñu toog ne lépp luñ am tey lépp luñ xam tey lépp luñ mën tey suñu waajur lañ amuñ seen fay lépp luñ la defal xeeb ko dañuy def ba pare sax ngay wax ñu naan la yaay papa ñun mënuñ leen fay dañuy jéem rek def suñu devoir waaye li ngeen def ci ñun gannaaw bi ngeen ñu juree yar ñu tette ñu xamal ñu encadré ñu vraiment amuñ seen fay. kon tey jox ma sa ndaw ma teel la sa mag si leen doon waxtaan ku mën a partager vidéo bi nga partager ko ndax nag li ñu bëgg rek mooy diine ñu ciy waxtaan ak jamono ñu dégg ko ak jamono di ko defee ak jamono. lenn daal am na yàlla moom lu mu wax yonent bi wax ko kenn du ko dindi ñoom ñoo wax dañuy def waaye nag na ngeen xam ne boroom xam-xam yi fi mës a jaar yépp ci àdduna dafa am jamono joo xam ne seeni gis-gis la ñuy waxee ñoom nag mun nañ gisee nii ci seen jamono ñun ñu ñëw gisee neneen waaye nag def gi moom du changer parce que li ñuy def yàlla moo ñu ko digal jaarale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag def leneen amut waaye defee neneen moo am. gis leneen amut waaye gisee neneen moo am parce que buñ ne gis rek ku nekk da ngay ñëw joxe sa gis-gis boroom xam-xam yi yàlla dimbala leen nag seen jamono biñ ñëwee wax nañ li yàlla wax waaye joxe nañ ci seen gis-gis waaye ñun ñu ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu tamit biñ ñëwee ñu dégg li yàlla wax tamit am ci gis-gis boo xam ne day méngoog suñ jamono su ko defee ñu koy waxtaanee di koy jëfee su ko defee mu jëriñ ñépp te kenn du loru te du utee dara ak li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jëlee ko ci boromam mi nga xam ne mooy borom malakutu kullu shay'in. ñu ngi sant ñëpp di ziyaara ñëpp di leen di bégee beneen yoon di leen ñaan rek képp koo xam ne jot nga vidéo bi nga partagé ko ñuy ñaax ñëpp incha allah doom yi tamit ngeen bàyyi xel ci waajur yi bu baax a baax xam ne nag lépp loo xam ne dina xew dinañ ko am dinañ ko xam dinañ ko wax ak fu mu mën a jógee rek nañ xam ne suñu waajur yi ñoom ñoo tax. ñu ngi sant ñëpp di ziyaare ñëpp beneen yoon seen beneen rubrique bu ñu doon wax diine ak jamono ci biir jàmm jaam ak jamono. salaamaaleykum.